waxtaane lan moo tax sénégalais yi suñuy fréquenté nit ñu gis ko ci loo xamante ne neexu leen ñu ciy toog di ko waxtaane di ko jëwee mu leen di neex yàlla xëy suturaal nit kooku soppi ko ñu jël loolu ñoom mel ne comme si nit ki en fait ñoom la def lu metti maanaam nit ki le fait que mu changé du leen arrangé saa yu ñu amee occasion rappelé ko maanaam nit ki tey jii am na 40 ans ba muy def la muy def 25 ans 26 ans maanaam diggante 20 ans 25 ans 26 ans te la nga ko cay xam sax bëriwul ndax 2-3 ans nga ko cay xam la nga ca xamal bëriwul même boo la nga ca xamal ba mu bëriwee li mu dund entre 25 ans ak 40 ans mu dund ko ci yoonu yàlla yow loolu safu la yow li la saf mooy à chaque fois boo gisee nit ki na nga ko fàttaliku naan ko ba ngay meesu ba ngay greffage ba ngay sol lu gàtt ba ngay sol jean ba ngay dem boîte ba ngay nangam man nag tey nag loolu laa bëgg ñu waxtaane parce que da ngeen war a comprendre ne que gis nga jamono bi ñu toll et depuis quelques années muuru wala nekk góor boo xamante ne dangay bàyyi njaaloo góor bu bàyyi yëfu caaxaan góor bu daal di jël boppam tënk ko ci charia di dem jàkk di def nangam gis nga ak jigéen nga xamante ne day jël viyam yëpp dëpp ko daal di koy dindi lu bon bàyyi def lu bon di jéem a teg boppam ci yoonu charia ànd teeg njuumte ndax nit ki dina ànd ak njuumte te dañ ne la bàkkaar keneen ku dul yonent da koy def ku nekkul yonent di nga bàkkaar donc su tax sénégalais moom soo muuroo wala nga ne dangay nekk si dina nekk góor yi waratoo amatoo droit bàkkaar loo def ñu ne dama moo fi nekkoon di muuru waaw moo fi nekkoon di jaay yàlla moo fi nekkoon di jaay nangam lu tax sénégalais ils sont comme ça tey loolu mooy sama question lan moo tax sénégalais en fait képp koo xamante ne danga am ambition religieuse mooy lan ambition spirituelle mooy lan dangaa bëgg yow borom bi subhanahu wa taala dimbali la teg la ci yoon bi ñoom déjà ils viennent avec une espèce de méchanceté extraordinaire maanaam xeetu mbon boo xamante ne envers nit kooku xeetu intolérance boo xamante ne envers nit kooku nit ko lu mu def rek dafay grave ba pare bañ ko façon bañ boo xamante ni seen biir xol lañ koy tibbee ba nga xamante ne fuñ ko mënti gisee lépp lu nit ki war a wax lépp lu nit ki mën a wax lépp lu nit ki fas yéene wax lépp ku nit ki war a def mën a def wala fas yéene def ñoom dañuy jàpp ne nit ki daf koy indi tout de suite pour indi leen jugement daf may juger dafa foog ne que moom moo gën nit ñi parce que dafay muuru pour moom moo gën nit ñi tey loolu laa bëgg ñu waxtaanee bàyyi leen nit sooy ànd ak moom yàlla def ne que nit ki mu jël le gauche côté gauche wala mu jël côté droit parce que liy def lu baax ak lu bon di ki ngeen di àndal bi dem muur wala ki ngeen di àndal ba mu dem commencé jël di julli ji di nangam nekk góor di dem jàkka ja c'est pas parce que moom day wax parce que da ngeen ko war comprendre mooy nekk nit bu nekk ci cheminement spirituel mooy comme nit bu commencé di jàng benn métier su nekkee ne que métier bi muy jàng daf ko passionné au début entourage am ku mu gis da lay nettali métier bi di la nettali yow tey lii la ñu def yow nangam kii lañu def gis naa moom booy togg nangam parce que kooku cheminement bi mu nekk et engouement bi mu nekk li mu nekk looloo ko intéressé donc c'est normal que mu ciy wax de la même manière nit ki su nekkee ni que diine la et puis surtout bu nekkee wàllub diine dafa am benn xeetu tiitaange wala benn xeetu prise de conscience boo xamante nit ki daf koy am su bëggee nit ñi nga xamante ne dañoo nekk autour de lui dafay bëgg ñooñu ànd ak moom ci cheminement boobu parce que dafay bëgg moom yàlla sauvé ko mais dafay bëgg parce que am na yenn première règle li muy njëkk a jàng mooy lan mooy ne que dem àjjana ànd ak ñi nga bëgg dem àjjana ànd ak sa ay waajur ànd sa ak sa ay xarit donc képp koo xamante ni dafay dugg si cheminement islamique bi dafay am envie en fait képp koo xamante ni daf koo xam mu ñëw ànd ak moom ci loolu mën na ko def de manière maladroite mais c'est pas la fin du monde en fait et étant donné que c'est pas la fin du monde c'est pas la peine en fait de les stigmatiser et de dire ni que nit ñi dañ leen di juger wala nee na kuy daal loo wax dama naa la waxu yàlla loo xam naa la waxu yàlla et ngeen ànd si ak xeetub mbon xeetub méchanceté boo xamante ni nit ki su nekkee ni que il n'est pas téméraire su nekkee ni que elle n'est pas téméraire maanaam am fit am fulla am fayda mën a démystifier li ngeen di xalaat ci moom mën a démystifier li nga xamante ni moom ngeen di considérer ba pare vous avez cette tendance ñun sénégalais te dama ci bii moom dama ci raaxaale sama bopp à toujours croire ni que ñun en fait la notion qu'on a de la religion su keneen ñëwee am une notion beaucoup plus orthodoxe que ñun ñu ñuy gisee kon kële dafa intolérant pourquoi lu tax pourquoi vous poussez les gens su nekkee ni que dem ngeen ba xam ni que kii chemin bi mu jël ak yéen seen bos du benn wala bokkoon ngeen chemin wala sax ba ngeen di bokkee chemin ki muuru tey moom moo la dàqoon a def lu bon waaye yàlla moom dimbali na ko ba nga xamante ni def loolu moom bàyyi na ko yow tuuti rek nga daan def mais moom lu def na danaa dana ëpp size moom beneen côté la nekkoon pourquoi léegi yow nga bëgg jël loolu en fait bëgg koo def arme contre mel ni comme si yow kii en fait le fait que mu soppeeku c'est une espèce de miroir de yow miroir de ce que tu fais ou de ce que tu ne fais pas donc forcément daf may